avant tout man suñu gi ma yeewoo nañu woon département bi ne suñu kat am na ndam tey nañ ko woon parce que ndam bi moom dafa fexe ba ci département bi yëpp ñu jiitu parce que boo bëree fi dëgg ñëwoon léegi ndam dafay am leneen mais li ñu gën fi dina nekk loo xam ne ni mun na ko mooy résorber absence bi ñu am maa xool leen ne nañu góorgóorlu seet ñi nga xam ne ñu ngi toog di xaar leen ko man loolu ma intéressé parce que mobilisation département bi il faut ñu fexe ba képp koo xam ne kii xawoon nga mer ñu yëgal la wala ne mer bi maa ngi yokk bokk mais l'intérêt mooy intérêt. Allahu la ilaha illa huwa al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi al-ardi wa ma khalaqahu wa la yadurruhu shay'un min al-ardi wa la yasbiru fa'ala shay'un ma khalaqahu wa la yadurruhu asalaamaaleykum mbooloo mi gannaaw bi ñu jégaloo ñëpp ci xat-xati jamono ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk seen tur ak seen sant di wax ne tey bés la boo xam ne bés bu am solo la ci li nga xam ne tey jii moo nekk coalition jàmm ak njëriñ bu département bu Foundiougne li nga xam ne tey jii moo nekk coordonnateur Momadou Touré sàkku ci responsable yi nga xam ne tey jii ñoo bokk ci coalition bokk jàmm ak njëriñ ñu daje fii ci Foundiougne taxawal li nga xam ne tey jii moo nekk suñu comité électoral pour ñu mun a jàppoo nekk benn say wàcc ci terrain bi liggéey pour fexe la coalition jàmm ak njëriñ teg loolu waral tey moo ne daje boo xam ne ñëpp la oo commune yëpp bàyyi kenn ñu ne nag balaa ñu def ci salle entre responsable ak allié ak investi nañu bokk waxtaan ñu xool format réunion bi ñu koy tëral ba nga xam ne bu ñu duggee ci salle li ñu waxtaan war a ko waxtaanee njaboot bi yëpp luñ ci mën a am benn réew bi nañ ci donc ñëw nañ tey xam naa ci dara parce que tey su ma jëlee référendum am na équipe boo xam ne tey ànd naa ñoom ci biir île bi seen borom boobu rek ba waaye équipe boobu tey ñu ngi nii teew ci salle bi ñoom du ma am mais aussi ñoom saaxee ñoom ñu teew dans les îles département bi lañ juddoo fii lañu yaroo te def nañ fi tamit samp nañ fi lu kenn samp def nañ teranga ci biir doomu adama yi lu kenn deful waaye ñooñu war nañu la jongante ak ñoom jàkkaarloo ñoom ba pare nañu la xasaayu ci suñu commune yi wax ak ndaw yi wax ak mag yi wax ak jigéen ñi ba nga xam ne tey suñu coalition bii buñ ko gëmee dox ko lu mu waree duñu taxawaaloo kenn ci biir département Foundiougne il fallait que ma def introduction boobu di wax ne dañuy waaj a dugg ci biir waxtaan bi nii lay tëddee gannaaw bu ñu defee ñaan ba pare dinañ joxe information coordonnateur Momadou Touré moo jiite coordination bu ñu paree ñu installé suñu comité électoral bu ñu paree ñu xool yan pexe nañuy lal taxawal ko si suñu biir département ba nga xam ne dinañ mën a gagné élection yi incha allahu rabbi kon dañuy jox Sopp Xaadim nga joxe ndox ñu mën a dugg ci biir waxtaan ak Sopp Xaadim jërëjëf. Assalamualaikum. Kon ñu musulu ci seytaane a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim jàng Faatiha ak Falaq ak Naas yàlla yegg lu ci ñu mébét ci nit ko bëggee bismillah a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinaa siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin ولو تكون فاتحة ما خلق من سر آجل وخلق من سر نبات سالك نوخذ من سر آجل ساسة الدار مالوي ولو تكون بناج ملك ناج إله ناج من سر وصفات القناة التي يوسف في صدور ناج من الجنة والناج وين يقال الذين كفروا لا سمع ولا بصر لما سمعت كفروا إنه لما جمعوا ناج من العالمين ربنا آتنا عبدنا حسنة الأولى حسنة وداوها يا سخير jërëjëf yal na yàlla nangu ñaan yëpp ndax ku xool Sall bu ñuy wax ay Amadou Ndiaye di honorable Ndeye Dioro Mbow ay Latif Coulibaly Moustapha Kane tuuti moo fi nekk mais xoolal la Sall c'est la jeunesse bi ñi yëngu ci biir département bi seen benn am njëriñ ci département Foundiougne
Tidiane Touré da nga am njëriñ ci département Foundiougne ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dama ne dañu xam ne dëgg bu ñu teelee bu ñu teyee dara du la neex dañu xam ne daal du ko war a jaral lu leen jaral dañu ko jaral fukk kon dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne tey moo nekk le coordonnateur départemental le maire Momar Touré mais ba laataa loolu dañuy jox le maire de la commune de Foundiougne mu dalal nag li nga xam ne tey monsieur le maire dalal la Sénégal. Merci Diallo. ñu ngi ko fédéré di nuyu sama collègue Ndiaye bu nekk ci maire Dios di coordonnateur du département bi maire bu Niassène Moustapha Cissé maire bu Diarra Barka Mawuso Gallo di nuyu li nga xam ne mooy suñu candidat yi Daba Camara di nuyu Ndeye Seck di nuyu aussi Assou Ndiaye di nuyu responsable yi nga xam ne nekk nañ fi ñu ràññee ci Amadou Ndiaye Biche ràññee ci au conseiller Ndeye Thioro Bob di nuyu présidente Ami madame Mawa Sène di nuyu mbooloo bi yëpp yan baal ma mënuma jaar xëy na ci tur yëpp di wax ni tey dama am kontaan ak fierté di accueillir réunion bi su ma xoolee salle bi ca na wax lu ko dëgg léegi man jàpp naa ni li nga xam ni ñooy wuyoo responsable politique ci département bi presque la moitié ñu ngi ci salle loolu à mon avis c'est extrêmement important réunion tey bi dañ ko woote pour joxe ay information pour monter un comité électoral mais ma jàpp ni surtout réunion la boo xam ne dafa war a nekk une réunion pour un engagement personnel ci chacun d'entre nous gëm naa ni loolu moo fi am parce que boo gisee nit ñi ñëpp mën a déplacer wu pour une seule cause mooy que suñu coalition mën na gagner ci département bi man en tout cas rafetlu naa ko lool te dara la suma xel Amadou Ba nag jàpp naa ni ku ñu war a mun a àndal la. ci li nga xam ne moom moo fi ne loolu mooy lan mun na ma ne Moustapha moo jiite département bi ka ca topp di Selbé Diouf lañ koy teg moo dina am na ay suppléant Mbab Ba ngi ni di nekk le maire de Diagane Mabousso ak wax li ma waxoon fii Selbé elle est vice-présidente du conseil départemental de Foundiougne elle est adjointe donc mairie Foundiougne waaye jàpp naa ne bu dee compétence Selbé dinañu représenté bu dee loyauté dinañu représenté bu dee légitimité am na ko bu dee fulla ak fayda Selbé am parce que nag buñ demee ba président de Macky Sall di def tournée nationale conseil des ministres décentralisé Selbé Diouf wax au nom de Foundiougne la mu wax muy Sénégal muy Europe muy Amérique ku ne woon na ma ne ma ndaw si la wax Foundiougne kan la ku nekk nag man nga ko bëgg. maire de Foundiougne bi nga xam ne moom la dalal fii di nuyu responsable yi fi teew yëpp ay doyen Ndiaye bis honorable Ndeye Thioro ak suñu candidat yoo xam ne fi teew fii. département bi lay doon donc Mabousso Diallo parce que nekkoon na fi candidat ci élection présidentielle yi passé muy monsieur boo xam ne ku dal la ku respectueux la doo ko dégg mu saaga doo ko dégg mu xas nit lépp lu muy def mooy mu ngi xalaatal réewam lu ko jëmale kanam ku mel noonu nag waruñ ko weccoo ak ñoo xam ni bi ñu fi nekkee léegi en tout cas Olof Ndiaye nee na ci bu naree neex. Moustapha Cissé maire Diarra Barka Mawuso Gallo di nuyu
ñi nga xam ne mooy suñu candidat yi Daba Camara di nuyu Ndeye Sène di nuyu aussi Assou Ndiaye di nuyu responsable yi nga xam ne nekk nañ fi ñu ràññee ci Amadou Dabiche ràññee ci au conseiller Ndeye Thiorogo di nuyu présidente ami madame